Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf borom Touba di dollewaat di santaat Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci métti ñi mënu defal rawatina ñun waa Njaareem ndax ba muy tàmbale jàpp naa ne ku safar Njaareem nga ci ñoom nga ko royee kon tey bu ñu demee ba ñëpp di ko roy ñun tamit dañoo war a wane suñu bopp di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi di waa xidma gi li ay ndaw yoo xam ne nekkuñ dara lu liggéey Sëñ Touba rek moo leen ñor dajale seen ñàkk ngir liggéey ne ko Sëñ Touba rek moo leen ñor di jaajëfal ñëpp nag képp koo xam ne rek teew nga fi yàlla na la sa borom defal tawfiq yaatoo yaatu ci barke borom Touba amin ci barke Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba amin waay waa daayira xidmatu Lamp Fall mu ngi nii waaw mu ngi nii daayira xidmatu Lamp Fall kër Cheikh waaw doora bañ ko door rek léegi di daam jàpp naa ne def na ay at yu bëree bëri ndax bañ koy door xëy na ñun ñoo toogoon suñu biir rek daan ne koñ bi kat comme que ñoo ngi fi te ay ndaw lan war na noo war a mën a sos benn daara joo xam ne képp ku xewleete ci koñ bi ñun dañuy ñëw teew moo xam togg la moo xam jëli bagage moo xam lu mu mën di doon ñu defal la ko foofu la daara ji soqe ko waaye mbiru Sëñ Tuubaa moo demee noo xam ne yow booy door da ngay jàpp ne lu ndaw ngay defar waaye sëriñ bi mooy téel boppam ay mbiram ndax tey ji bu ñu demee ba daara ji toll fii muy Poroxaan muy Xelkom muy lépp lu mu mën di doon daara ji day dem ak jëmmi boppam te bu demee dafay liggéey sëriñ bi li ñuy def it sàkkuwuñ ci ndimbal jërëjëf kenn Sëñ Tuubaa moo tax ñu koy def te Sëñ Tuubaa mi tax ñu koy def tam xam nañ ne am na fay waaye ñu ngi ñaan bis bu ñuy fay yàlla na ko boole waa quartier bi yëpp ci doole Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu jaajëfal ñëpp amin ci barke Maam Cheikh Fall amin ci barke Maam Cheikh Fall amin waay jaajëfati waay Fall jaajëfati waaw Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.